naka la ñu mënee téye doomu jàmbur yaayu jàmbur mu feebar ñu koy nëbb sa famille c'est tout simplement inacceptable maa ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yam maa ngi koy dénoncer lii du yëfu nit un état ne se comporte pas comme ça muy benn mu xamal ma nag ne dañoo dugal urgence suñu sœur Ami Dia et dafa nekk ci situation boo xam ne dañoo détecté hyperglycémie boo ko déggee daanaka mooy diabète ci gàttal ñu ñëw tey massawu waa këram ñëw tey massawu suñu yaay massawu suñu ay sœur suñu ay mbokk yi nga xam ne ñun ñoo bokk ak ñoom suñu yaay suñu jigéen suñu sœur Ami Dia ginnaaw massawu leen di ñaawlu li nga xam ne moo xew fii tey kaddu bi benn la dañ leen jox Ami Dia mu ànd ak bakkan